jàppale ko nan ko daa defee ci bis bi ndax képp ku ñëw ci bis ba moom da ngay lebal ci sëriñ Cheikhouna waaye sëriñ Cheikhouna wala da ngay fay sëriñ Cheikhouna lebalan na la kon nag képp ku ngay lebal tam ñaan na nga ñëw lebal si ko ci bis booba kon ku di jànkut xasaayit mbaa ngay tudd yàlla mbaa ngay sikkar mbaa ngay sëriñu daara boo xam ne mën ngaa wàcc Alxuraan wax lim boo wala yeneen sëriñ Cheikhouna nga lay tàllal loxo ndax bis bi bisum ñaan la te it bu sañan bis bi bokk ci bis yi nga xam ne bis yu ñuy fàttaliku lay doon te it bu boobaa buñ ko defee ba noppi ña nga xam ne ñoom lañ koy defal danañ yëg ne bis bi ñëwoon na te at mu ne noonu lay demee kon nag ñi ngi ci soñ ñëpp di ñaan ci barke Seexul Xadim suñu borom yóbbu ñu ci ñu tàmbale ko bismillahi rahmaani rahim eggalu ko alhamdulilahi rabbil alamin di doole sant bu baax itam Serigne Cheikhouna di ko ñaanal ci turu Serigne Thierno Kayra wasalaamaaleykum wa rahmatullah di leen soññ nag ci li ñu dëgmal waaye di rafetlu lool li ñu paase di leen soññ nag ci li ñu jëm di bisub Serigne Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm di bis boo xamee ne que ni nag bis bu màgg la bis bu mat a bàyyi xel la di bisu xeewal waaye di bisu barkeelu di bisu soppee Serigne Cheikhouna Mbaj yëpp nag ñi soññi nag képp koo xamee ne que ni yow lañ bokkal liggéey bi ci turu nag Nooru Daare ni mi lëkkale soppee Serigne Cheikhouna yëpp waaye soppee Serigne Cheikhouna yi féete Touba Jogo jëwriñ ji soxna Maguette Gueye Jogo ay soppee Serigne Cheikhouna yi nga xamee ne que ni ñoo féete côté Dakar ak fépp fu ñu mën di nekk jëwriñ ji Serigne Fallou Ba mi leen fi teewal di soññante li ñu dëgmal pour ñu bokk ko waajal te xam ne bés la boo xamee ne que nii kat bis bu mot a bàyyi xel la di soññ koo xamee ne que nii képp koo xamee ne que soppeeku Serigne Cheikhouna nga ak foo mën di nekk muy ñi nga xamee ne que ni ñoo bokk ci daayira yi ak ñu sopp Serigne Cheikhouna te suñu borom dogal bokkuñu fenn ñi ngi soññ ñëpp képp kuy bëgg Serigne Cheikhouna ñi ngi lay tàllal loxo di ko noonu la ñu soññee nag suñu mbokk soppee xasida yi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom liggéey bi ñi ngi tàllal loxo ñëpp daal di wax na ko ñëpp bàyyi xel ndax bis bi kat bis la boo xamee ne que ni bisu tawfeex la bisu xeewal la waaye bis la boo xam ne bisu ñëpp la ku ci nekk nag na nga jàpp ne bés ba sa bésu bopp la lépp luñ fa def nag ku ci nekk rek sa bopp nga ko defal yàlla dafa def ñu bokk sopp ki nga xamee nekk ni mun ñu ko séddoo di Serigne Cheikhouna Mbaj di jëwriñ ju baax ju yaatu ju oyof ju laabiir ju bëgg nit gu bàyyi xel lool ay soppeem kon nag nañu jàpp ne soppee moom lépp luñ def ci bés ba rek nañu xam ne suñu bopp lañ ko defal te Serigne Cheikhouna mënuñu koo fay waaye nag di fàttaliku suñu soppe ba soxna Wali Fall duñ ko fàtte bu benn yoon yàlla na yàlla yokk ay leeram taas ñu ci barkeem te njaboot gi mu fi bàyyi suñu borom teg ci loxoom di wax ne boobaa nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ndax dañ koy rendre hommage di ko fàttaliku waaye na ko ñëpp bàyyi xel ci ay ñaan te xam ne soxna Wali jàmbaar la woon ju pësteefu jeex tàgg ci Serigne Cheikhouna ba bëgg képp kuy soppeeb Serigne Cheikhouna waaye tamit suñu jëwriñ ju baax ji nga xamee ne que nii moom lañ tuddee bis bi suñu Serigne suñu soppe Serigne Mamor Kéré njabootuk Serigne Bass Kéré gépp sëñ Baye Murit Ndiaye ñu ko ci fàttaliku moom itam waaye Serigne Maam Cheikh Ndiaye di lépp Serigne Cheikhouna dëkk foofu ak Serigne Cheikhouna di ku baax moom itam ku oyof ku bàyyi xel Serigne Cheikhouna ñu ngi koy fàttali moom itam bu baax a baax a baax ak képp kuy bëggee Serigne Maam Cheikh Ndiaye kon nag di soññ ñëpp rek bàyyiwuñu kenn da wax ne nañ ko bokk waajal te xam ne bés ba suñu bés la waaye bés ba bésu képp kuy bëggee Serigne Cheikhouna Mbaj la waaye bés ba bésu soppee xasida yi la képp kuy bëggee xasida rek na nga jàpp ne bés ba sa bés la kon nag ñu ngi soññ ñëpp bàyyiwuñu kenn auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallama tasliman rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi képp koo xam ni yaa ngi bàyyi xel sunu jëmm wala ngay dégg sunu kàddu ñoo ngi lay nuyu di la siyaara di jiital si nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaanal yàgg ak wér moom moo leen njabootu Sëñ Tuubaa gi waaye di ñaanal bu baax Sëñ Xaadim Mbàkke sunu wasila di sunu jëwriñ ñoo ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal yàgg ak wér mook mboolem ñi mu bokkal Cheikh Mamadou Moustapha jërë ngeen jëf ñi jàll ñëpp wax nañ li am solo lépp bis bii ni ko sëñ Mamor waxee yàgg nañ koy wootee am ci sunu ndigalul waajur
ñu féetale ko sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma di ko ci fàttaliku waaye di ci ñaanal itam mbooleem njabootu sëriñ bi waaye mbooleem way dawlu yi waaye di ci sant sëriñ Touba mi nga xam ni moo tax nu tal ko njàng mii nuy def moo nu defub jàngkat nu ne ci di ci nam nabi ba ñu ëpp xam nu ci kon amul ak cantam amul ak fayam lépp luñ def lu jëm ci moom rek asaka yéene la kon noo ngi sant sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ni itam moom lañ ciy fàttaliku di koo xam ni ku xam sunu kër xam ni kenn la fa ndax bu yàlla dogalee ñu ñëw Touba gi ba man fee yaatu moom la fekki sama maam ba fi mu nekkoon di siin Moussa Abdou mu fekki ko fanaan këram loolu itam du lu ndaw loolu tax na jeexit yu bare bari tax na ñu féetale ko bis bi di ko ci fàttaliku di ko ci ñaanal itam waaye itam di fàttalikuwaale sunu waajur wa te di ñaanal suñu borom gën a dolli yërmandeem fa mu nekk ndax lii lépp moom la muy Baye Mor Mbaj ñoo ngi ko ci ñaanal di ko ci fàttaliku di ci fàttaliku mboolem maam yi ñoom ñëpp dañ leen ci ñaanal ndax xaj nañ ci waaye bis bi ren itam ñu jël ko tuddee ko Serigne Mor Kayre ni ko sëñ Moussa waxee werekaanu Cheikhul Khadim liggéey bu rëy bi mu liggéey ci yoonu murit bayit yi mu ci tënk yëpp di benn boo ci jël mën cee jariñu àdduna ak àllaaxira mu yayoo defal ko bés bu nekk bis waaye nun itam nu am wàll ci defal ko bis tax ren ji ñu bëgg ko cee fàttaliku bu baax a baax a baax cëral ko ci bu baax a baax a baax ak itam sëñ maam Cheikh di sunu wëllëre di sëtu Sëriñ Daaru Xasan moom itam nu dëkkandoo bu rafet mu dalal ma ci koñ bii ma nekk moom itam nu dara jaale ko waaye itam di ci rendre hommage sunu goro sunu baay Murit Njaay xasida nga xam ne xasida yi rek la bëggoon am fu ma tegoon fu rëy te xasida yi rek moo taxoon mu teg ma fa ñu di ko ci fàttaliku di ko ci ñaanal di ci ñaanal itam sunu soppe ba soxna Wali Fall dëkk Jogo ñu di ko ci ñaanal moom itam daan daj lu ne ci sunu jëmm ji ñu di ko ci fàttaliku bis bi daal maa ngi ciy woo ñëpp di ci woo soppe yi wëllëre yi xarit yi am di jàmm yi bis bi moom dong laa am képp ku may lebal ni ko sëñ Mor waxe ci nga may lebal ku may fay itam ci nga may fay maa ngi ciy woo mbooleem daayira yi nga xam ne ñoom laa séqal liggéey bi di leen jàngal at mu jot ak ñi nga xam ne sax maa ngi doog a am leen teeg ñoom maa ngi leen ci woo ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn waaye di ci woo njabootuk sëriñ bi bàyyiwuma kenn ñi nga xam ne am leen te ne maa ngi ñoom di ci woo itam ñi nga xam ni bis bi ñoo ko moom sëñ Bassirou Mbacke imam moom sëñ Moustapha Mbacke imam sëñ Abdoul Khafour bis bi bisam la maa ngi ko koy fàttali bu baax a baax di ko fàttali itam sëriñ Fadilou moom sëriñ Bassirou moom sëñ Modou Boussa Dieng moom itam bis bi bisam la di ku am solo ci nun di ko fàttali mbooleem bu ma duggee ci lim du ma matal xëy na li sama xel nekk ni rek li sama xel teew ni rek ci laa mën a wax waaye ku ma tuddul yow laa jiital maa ngi koy fàttali ñëpp xarit yi wëllëre yi bàyyi Seyni Dramé mi nga xam ne daaw moom itam moom laa ko tudde woon maa ngi ko koy fàttali bu baax a baax di sunu wëllëre di kenn ci noonu moom itam di ko fàttali ñëpp yal nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm muy dajeeg le 20 février daare alxuraan yi kenn jiituwu leen ci maa ngi leen koy fàttali bis bi seen bis la duruskati xasida yi bu ñu xëyee jàng alxuraan durus xasida ba guddi incha allah 22 heures ñu def waxtaan wi njàngum xasida bi continué ba asamaan set incha allah noonu lañ ko fas yéene doxale yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm maa ngi ñaan képp ku fa teew yàlla na Sëriñ Tuubaa faj say aajo zahiran wa batinan barkeb Xaadimu Rasuul
jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Cheikhouna Mbaj ci woote mat bi ca matale jërë ngeen jëf mbokki jullit mbokki taalibe yi woote baa ngi noonu bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn bàyyiwuñu ñenn kan la ñuy sant Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma kan moo koy sant Serigne Cheikhouna Mbaj xasaayit fan la koy sante Daaru Naïm 2 ci wetu Baqiya bis bi nag mi ngi tolloog ñaar fukki fan ci weeru février ca Touba Daaru Naïm 2 moo tax ñi ngi woote bi bàyyiwuñu kenn njaboot ak Seexul Xadim gépp képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallaah wa anna muhammad rasulullah ñi ngi la ciy woo waaye nag nee na fàttewut di ci woo ca di ko fàttali Serigne Bassirou imam moom Serigne Moustapha imam di borom bés bi waaye itam sëñ Fallou Mbacké moom Serigne Bassirou Mbacké moom Cheikh Moustapha Mbacké Falilou moom tamit mi ngi ko ci woo ca di ko fàttali tam mbooleem njaboot ak sëñ Mor Kayre gépp mbooleem jànkati xasida yi mbooleem soppe fu ñu mën di nekk ñu ngi leen ciy fàttaliku waaye itam nag mbooleem njaboot ak Baye Mouride Ndiaye gépp ñoom itam ñi ngi koy woote ca di ko fàttali képp koo xamante ni da ngaa bokk ci Baye Mouride Ndiaye tàmbalee ko ci sëñ Taysir Ndiaye jaar ci ki nga xam moo di Serigne Bassirou Ndiaye ba ci ki nga xam nag moo di Serigne Khadim Ndiaye ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo ci leen ko fàttali di leen xamal nag bés bi dañ ciy sant di ciy fàttaliku sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma di rendre hommage itam jëmm ji nga xam ni moo di Serigne Mouride Ndiaye xasaayit waaye itam nag ki nga xam mooy soxna Wali Fall di soppeeb Serigne Cheikhouna Mbaj mbokk yi woote baa ngi noonu bàyyuñ kenn bàyyuñ fenn wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu muhammadin wa alihi wa sahbihi wa jal hazihi nuniyata fawqa zanni amin ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin